salaamaaleykum wa rahmatullah waa Parba man la Matar Anta ibn Hadj Jabi Ndiaye Mbour. waaw maa ngi leen di nuyu am mbégte ak contentement bu baax ci bokk ci émission bi ngeen bokk kaak Mame Khoudia Ibrahima Ndiaye ak Soxna Ndiaye di leen nuyu bu baax. waaw man maa ngi tudd Matar Anta ibn Hadj Jabi Ndiaye Mbour. Hadj Jabi Ndiaye ibn Amar Anta Ndiaye ibn Maroun Fadjula ibn Ndiaga Fatim Sylla Amadou Atakan Mamoun Ndiaye Bakar Sadif Biram Pen Tabara la Samba Buri Jëlin Biram Jéemi Kumba kilifa yi waaw waa Njaañ Parba nag ñu ngi soqeekoo ci Amadou Atakan ndaxte Amadou Atakan dafa am ñeenti doom Amar Wuli la Ñang Wuli ñoo bokk ndey ñu am Ndiaga Fatim Sylla am Maroun Fatim Sylla ñu bokk ndey ñeenti kenn yooyu ñoom ñoo meññ waa Njaañ Parba. waaw li ma bokk ak Mame Khoudia Ndiaye Diagne Mame Khoudia moom dafa bokk ci Ñang Wuli ndaxte Ñang Wuli moo jur Amadou Atta mu ndaw moo jur Yabsa Kumba jur Pape Maodo Ndiaye Pape Maodo moo jur Mame Khoudia nekk sama mag nekk sama doomu baay ndaxte Pape Maodo sama papa la. waaw ma ñëw ci li ma bokk ak Ibrahima Ndiaye ndaxte Ibrahima Ndiaye moom dafa bokk ci Njaañ Parba ga ñaari yoon. dafa bokk ci Ndiaga Fatim Sylla dafa bokk tamit ci Ñang Wuli. Ndiaga Fatim Sylla ni mu bokkee ci Ndiaga Fatim Sylla moo jur Soosu Awa Ndiaye moo jur Youssoufa Ndiaye moo jur Badiane Koura moo jur Maam Soxna moo jur Ibrahima Ndiaye di sama jarbaat. dafa bokk tamit ci Ñang Wuli ndaxte Ñang Wuli moo jur Amadou Atta mu ndaw moo jur Amina Kumba moo jur Badiane Koura jur Maam Soxna moo jur Ibrahima Ndiaye tamit sama jarbaat ci ñaari côté yëpp. waaw maa ñëw rek ci li ma bokk ak Soxna Ndiaye ndax Soxna Ndiaye tamit dafa bokk ci aar Parba gi ñaari yoon dafa bokk ci Ndiaga Fatim Sylla dafa bokk tamit ci Maroun Fatim Sylla. ni mu bokkee ci Ndiaga Fatim Sylla moo jur Njéeme Ndiaga jur Jibi Njéeme jur Fat Jibi moo jur Moustapha Ndiaye di sama doomu bàjjen Moustapha Ndiaye moom moo jur Soxna Ndiaye kon foofu noonu Soxna Ndiaye sama doom la dafa bokk tamit ci Maroun Fatim Sylla ndax Maroun Fatim Sylla mu jur Ali Yacine jur Demba Aram jur Moustapha Ndiaye foofu moom Soxna Ndiaye sama doom baay la nekk sama mag. waaw di leen jaajëfal bu baax jàmm mbégte. waa Njaañ Parba man la Khoudia Ndiaye di doom ci Fatou Gueye Ndiaye ak Maodo Ndiaye Maodo di doom ci Yabsa Kumba Ndiaye Amadou Atta Ndiaye mu ndaw Amadou Atta Ñang Wuli Amadou Atta Kan Mamoun Ndiaye Bakar Sadikh Biram Penda Tabara Lat Samba Buri Jëlin Biram Jéeme Kumba buuru buur yi. maa ñëw rek tey nag di fas yéene présenté seen émission lu ngeen bokk di ko seq ak ay yeneen doomi Njaañ Parba muy Matar Anta Ndiaye ak Soxna Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye. léegi nag dama koy diviser rek par ay parties bi ci njëkk damay indi li ma bokk ak Ibrahima Ndiaye su ma paree dinaa indi li ma bokk ak Matar Anta Ndiaye su ma ci paree dinaa indi li ma bokk ak Soxna Ndiaye. Ibrahima Ndiaye Afrique du Sud. Ibrahima dañu bokk ñetti yoon moom it Ibrahima Maam Soxna mooy yaayam Maam Soxna Koura Amina mooy yaayam Amina Kumba mooy yaayam Amina Kumba ak Yabsa Kumba ñoo bokk ndey ak baay Yabsa Kumba moo jur Maodo Ndiaye muy sama papa kon foofu Maam Soxna mooy sama doomu bàjjen Maam Soxna mooy yaayu Ibrahima Ibrahima foofu man yaayam la mais aussi sama doom la ci Parba. Ibrahima Ndiaye bokk sama doomu baay la sama doomu nijaay la man tantaam la moom it sama nijaay la dafa jaxasoo trop maa ngi moom dañoo jaxasoo trop. Ibrahima Ndiaye boo ko poussé ba mu gën a sori ba mu ko jëlee ci sama maam Yabsa ak sama maam Amina Kumba moo gën a jege mais moom boo ko poussaatee moom dafa bokkaat ci Parba gi ndax maamam Youssoufa Awa Ndiaye Ñang Wuli moo ko jur. Ñang Wuli moo jur Awa Ndiaye moo jur Youssoufa Awa jur Koura Ndiaye jur Maam Soxna jur
Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye bokkaat encore ci Njaga Fatim Silla ndax Njaga Fatim Silla moo jur Soose Awa moo jur Yusufa Awa moo jur Kura Ndiaye jur maam soxna juraat Ibrahima Ndiaye kon nag liñ naan da cee tax rëpp daal moom daal Farba gi daf cee tax rëpp nag côté bu nekk nag. di présenté li ma bokk ak Matar Anta Ndiaye sama doomu baay la ndax Matar Anta Papa Jabel Ndiaye moo ko jur Papa Jabel Momar Anta Ndiaye moo ko jur Momar Anta Ndiaye Murun Faajulo moo ko jur Murun Faajulo Njaga Fatim Silla moo ko jur Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan moo juraat ñangwuli jur Amadou Atta mu ndaw jur Yabsa Kumba jur Maodo Ndiaye di sam papa kon ngeen gis ne Matar Anta Ndiaye ñoo bokk bàyyi ci Farba gi ndax suñu maam yi ñoo bokk bàyyi ci Njaayeen Farba sama rakk la. mooy ñëw rek di dugg ci li ma bokk ak Soxna Ndiaye ci Farba gi Soxna Ndiaye dañu bokk nañ je crois ñetti yoon mais damay ñëw ci Farba gi d'abord. Farba gi Soxna Ndiaye Moustapha Ndiaye moo ko jur Moustapha Ndiaye Demba Aram moo ko jur Demba Aram Ali Yacine Ndiaye moo ko jur Ali Yacine Ndiaye Murun Fatim Silla moo ko jur Murun Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag. Soxna Ndiaye dafa bokkaat ci Farba gi ci côté maamam Fat Jibi ndax Soxna Ndiaye Moustapha Ndiaye bi ko jur Fat Jibi moo ko jur Fat Jibi doom la ci Jibi Njéeme Njaga moo ko jur Njéeme Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan kon nag ngeen xam ne Soxna Ndiaye ñun ñoo bokk papa ci Farba gi Soxna Ndiaye sama doomu baay la ci Njaayeen Farba. Soxna Ndiaye ñu ñëwaat encore sa maam Yabsa Kumba ak maam Farmata Ndiaye seen ñaari yaay bokk ndey ak baay soxna sama doomu nijaay la sama doomu bàjjan la encore ci sama côté maam Yabsa bi kon Soxna Ndiaye bokk nañ ay mbokk yu bari fii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ma ne Ibrahima Ndiaye doomi maam Soxna Ndiaye Kuro Ndiaye moo ko meññ Kuro Ndiaye Amina Kumba moo ko meññ Amina Kumba Mudu Atta moo ko meññ Mudu Atta ñangwuli moo ko meññ ñangwuli Mudu Atta mu mag moo ko meññ. waaw ma ñëw ci Soxna Ndiaye Moustapha Ndiaye moo ko meññ Moustapha Ndiaye Demba Aram moo ko meññ Demba Aram Amadou Yacine moo ko meññ Amadou Yacine Murun Fatim Silla moo ko meññ Murun Fatim Silla Amadou Atta Kan moo ko meññ waaw kon boo xool daal maanaam Mamadou Atta Kan daal fa lañ tase ñun ñëpp ma ñëw ci Matar Anta Jibel Ndiaye moo ko meññ Jibel Ndiaye Amar Anta Ndiaye moo ko meññ Amar Anta Ndiaye Murun Fajula moo ko meññ Murun Fajula Njaga Fatim Silla moo ko meññ Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan moo ko meññ donc foofu lañ bokk ci Farba. ma ñëw ci maam Khoudia Ndiaye Maodo Mati moo ko meññ Maodo Mati Yabsa Kumba moo ko meññ Yabsa Kumba Amadou Atta Ndaw moo ko meññ Amadou Atta Ndaw ñangwuli moo ko meññ ñangwuli Amadou Atta mu mag moo ko meññ kon fu boo xool rek maanaam daanaka rek ci li ma répété sama bopp la ci li ma wax sama bopp maam moom ñoo bokk benn maam ndax maam moom ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay kon kooku moom sama yaay la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaye Njaayeen Farba man Soxna Ndiaye maa leen di nuyu bu Moustapha Ndiaye bu Demba Aram Yacine Ali Yacine ba Mur Fatim Silla maam Khoudia Ndiaye Diagne nan ñaari mbokk ci Njaayeen Farba gi am Atta Kan kuli ñang Fatim Silla jur moom Fatim Silla maam Khoudia ñi ngi bokk ci ñangwuli moo jur Amadou Atta Kan Amadou Atta jur Yabsa Kumba jur Maodo jur maam Khoudia man Soxna Ndiaye maa ngi jógee ci Murum Fatim Silla moo jur Ali Yacine Demba Aram moo jur Fa Ndiaye jur ma bokkaan nañ si njagam Fatim Silla
Njaga Fatim Silla moo jur Njéema Njaga moo jur Jibi Njéeme moo jur Fat Jibi moo jur Moustapha Ndiaye jur ma maam Xujja sama doomu baay la ñu ngi bokk ñaari yoon ci Njaayeen Farba gi maa ngi di wax ci sama doom Ibrahima Ndiaye li ma bokk ak moom bu murum Fatim Silla ak bu Njaga Fatim Silla murum Fatim Silla moo jur Ali Yaasin Demba moo jur Demba Aram jur Moustapha Ndiaye jur ma Njaga Fatim Silla moo jur Njéema Njaga moo jur Jibi Njéeme jur Fat Jibi jur Moustapha Ndiaye jur ma sama doom Ibrahima Ndiaye mi ngi bokk ci ñanguli ñaari yoon Awa Ndiaye moo jur Yusufa moo jur Kura moo jur maam soxna jur Ibrahima Ndiaye doom ci ñanguli moo jur Amadou At moo jur Amina Kumba Kura moo jur maam soxna moo jur Ibrahima Ndiaye maam Ndiaye sama doom la maa ngi ñëw wax dama bokk ak Mor Anta Ndiaye mi ngi bokk ci kenn Njaga Fatim Silla moo jur Murum Fatim Julo moo jur Jabel jur Mor Anta Ndiaye sama doomu baay la. asalaamaaleykum waa Njaayeen Farba man la Bakar Ñang doomu Coro Sow sëtub Mor Talla Ndiaye di setit ci Aja Maodo Malick Ibn Socé di setit ci Maguette Njare bo Amar Anta Ndiaye Murun Fa Jula Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan Maamu Ndiaye Bakka Sadiq Biram Penda Tabaral ak Samb Buuri Jëleen Biram Jéema Kumba kilifa yi ñooy tabbi rek di ziar ñëpp nag di dalal bu baax nag ak di jaajëfal suñu invité yi nga xam ne ñoom lañ dalaloon tey di leen gërëm bu baax ci seen gëstu di leen sant ak lañ ci jublu woon yépp wax dëgg yàlla te ku ci nekk xam naa rek defaralal taxoon a jóg te di sant di gërëm bu baax nag sama maam Mor Talla comme ni ma koy faral di waxee ci émission bu nekk ndax tey fii ku fi mandi rek ci moom nga naane ak sama tonton Demba Aram ak sama tonton Badara ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu émission bi niñ koy tëralee saa su ne ñu ngi jaajëfal ñëpp di dellu si waat rek ci suñu invité tey yi saa su ne dama koy faral di wax émission bu nekk yaakaar naa ne buñ ma dégloo bu baax damay faral di wax balaa ngaa xam loo bokk ak diw da ngay xam nan nga bokkee Njaayeen Farba ndax boo xamul noo bokkee Njaayeen Farba nag wax dëgg yàlla mënoo fi indi lenn loo xam ne lii mën ngaa wax ne lii daa bokk ak diw di remercier bu baax nag di defal mention spéciale Matar Anta waaw di ko jaajëfal bu baax li tax ma wax loolu mooy Matar Anta émission bi moo ko waral Matar Anta bi mu duggee lim fi def la ñëpp waroon a def muy lan dafa dugg ne Ibrahima Ndiaye ñaari yoon la bokk Farba même su fekkee dale lam fa bokk ëpp na ñaari yoon mais daf ne wax na li ko boole Njaayeen Farba indi ko ci côté Njaga Fatim Silla indi ko ci ñanguli noonu la def ak soxna ko Njaay Jaañ noonu la def ak ñëpp ba pare doogu indi boppam bi mu paree nag ci suuf la ne man la Matar Anta doomu continuer te yaakaar naa ne présentation dafa am solo ci lépp looy mën a def même ba ci booy wuti liggéey sa présentation dafa war a correct ba tax na ñi fi jaar nag ak képp ku fiy jaaraat nañu jàppale ba présentation bi nekk en tête ba pare nga wax ni nga bokkee Njaayeen Farba avant ngay wax ni nga bokk li nga bokk ak ñi la invite ñi nga bokk ak plateau bi ndax loolu mooy tax thème bi nit ñi mën ko déglu loolu mooy tax mu audible ba tax na nag
Matar Anta ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax gis nga sa juróomi audio yooyu nga fi def dafa résumé lépp te man daf maa yombalal liggéey bi ndaxte yàlla xam na ne tey yow soo njëkkoonu dugg nekk en tête sa présentation nga def ko en tête kenn du am lu mu ci yokk lu jërë ngeen jëf rek ñu tey clôturer affaire bi mu jeex waaw ba tax na nag ñeneen ñi nañu jàng ci audio Matar Anta gi parce que ku ci nekk indil na la ñi nga bokkee ñaari yoon Ndiayène Farba ci côté Ndiaga Fatim Sylla ak ci côté Ñanguli wala ci Maroun Fatim Sylla ak Ndiaga Fatim Sylla indil na leen duma ci dellu si waat muy mel na bayaat ba tax na kii di Khoudia Ndiaye Diagne ak ñeneen ñaar ñooñu mu bokkal plateau bi muy Ibrahima Ndiaye ak Soxna Ndiaye kii di Soxna Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye ak Khoudia Ndiaye Diagne nañu dégluwaat juróomi audio Matar Anta yi te jéem ko jàpp ndax Matar Anta dafa résumé lépp wax na lu ngeen bokkee Ndiayène Farba wax na lu ngeen bokk ak yéen wax na lu ngeen bokk kon daal dañ leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp parce que li fi Matar Anta indi rek doy na du ma ci dolli lenn di ko xajamal li ci des mooy bàyyeeg sa maam Mortala mu indi leen ak tableau bi ñu xool jàng ci te mën ko retenir ndax li fi Matar Anta indi tey ku ci nekk bu indee lu mel noonu yëf yi dana yomba jàpp danañ ko mën a retenir ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp di leen jox dig daje ci beneen dimanche ak yeneen ñeenti invité asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.